Bismillahirrahmanirrahim. ñu ngi woon ci garabuk Tuuba xaajum ñaareel bi ñu jeexaloon waxtaanu téeméer wi ñu tàmbalee kon ci waxtaanu téeméeru ak benn. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlu ne ku bëgg a jamoog man ay sakket ñëwal njareem ku bëgg a dëkk ak man demal Tuuba. nee nañu daana ko wax lu bari ñi daan ñëw njareem di siyaar si siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo nee na ñeen fukki yesi loo ko saf xattan na ko. am na ñu nit daa wax ni xajul ci hitte siiw na. Sëriñ Mor Jobbe radiyallahu taala anhu nee na bi Sëriñ Tuuba nekkee gànnaar daa am ku jébbalu ci moom. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo ñaanal ko mu dellu. bi mu ñëwee bari mbooloo lool ca fan yooye mu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo mu ni ko mambar mbaa loolu bëggu leen ko. mu ni ko neex na de. sëriñ mi ni ko bari na yu ñuy xemmeem yoo xam ni poñiitum àdduna la bu daje ba bari nga ñu sawara ñëw ñu boole leen siiw na. poñit mooy jumtuwaayu àdduna ngaañ ñi moo di mat walaw alam. soxna Fatija radiyallahu taala anha ak ñeneen mas nañuy foor yére Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo ba ñu noppee bay tuur ndox ma sëriñ bi gis leen ni leen moytu leen sama jumaa ji te fekk booba jumaa ji taxawagul ci saahir siiw na. kon loolu njëkk géej gi lay doon. sëriñ bi day wax lu bari ci ay mbindam ni liy bëgg a ñëw lépp da koy xam ak li wéy lépp walaw alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo ca Jolof mas naa xëy di waxtaan ci yowmal xiyaamati ba agsi ci siraat ak ni ñu koy jéggee ba mu rëddee aw rëdd ba ni siraata ngi nii tàmbulee misaal ni ñu koy jéggee fekk sëriñ Amsatu Jaxate ma nga fa radiyallahu taala anhu ni ko lii mooy siraat. sëriñ bi ni ko waaw. mu jug meebu mooy wokk ay yéreem ni ma jéggi ko jéggi waaleel mbooleem sama ñoñ daal di koy jéggi. sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ni ñokket ni bismillah ma jéggi ko jéggi waaleel ko mbooleem sama ñoñ daal di jéggi jàll. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo daal di farraduwa. sëriñ Bay Jaxate ni ko man sax de dama doon yatt ak gaal goo xam ni bis boobee ñuy wax su agsee maag ku bëgg sutura ñu dugg ca gaal ga dem sunuy kër te tegg bis boobee. koo xam ni nag daa wax ni day jaar ci penc ma ba am lu wóor ñu bàyyi ko mu dem waaye maag ku bëgg sutura nun teggee noona. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo ni ko yàlla mën na ko. sëriñ Bay nee na booba lu mu la wax ni yàlla mën na ko sotti na siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo mas naa am ku ko andil xoolukaayu waxtu muy montor. mu ni ko ndax fa nga ko doon wute des na fa. mu ni ko waaw. mu ni ko demal wutaatal ma ci. mu dem wut ci andi. mu ni ko demal wutaat ci andi. mu dem wutaat ci beneen andi muy ñett. sëriñ bi di bind ba mu yàgg mu ni ko waxtu wu jot ci bii mu wax ko ko. mu ni ko bii nag mu wax ko ko. mu ni ko bii mu wax ko ko. sëriñ bi ni ko ndax ñoo bokk. mu ni ko déedéet. mu ni ko ndax ñett dëgg daa am. mu ni ko déedéet. sëriñ bi ni ko li may xamal waxtu raw na loolu. sëriñ bi waxtu wu nekk ci boroomam lay nekk xàmmeewul guddi ak bëccëg walaw alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo waxoon na ni bu làqoo nañu ko yëgal Sëriñ Fallu doomam te bàyyi ko moom ab diir siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo nee na dee leen añ ginnaaw tisbaar tey reer ginnaaw gee siiw na. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo mas naa woo Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ni ko hadiya ja agsi na waaye du loolu laa lay doye. ana lu ma lay doye boole laak aji bind ji ngeen doon kenn. ba ñu ko jottalee Cheikh Ibra mu ni loolu neex na de. sëriñ bi ni ko loolu laay def. daa di ni dama bëgg ngeen may ma fukki fan yi mujj ci tabaski wi ma tàggu weer wi. ñaar fukk yey ñëw ma gatandoo ko weer way ñëw siiw na. ci an mooma la làqu walaw alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo laahu maxtaarlahoo nee na nit bu ko àjjana jombul dara jomb ko siiw na.
liko waral daa am ku ñu doon jox kenn ci taalibe yi ci ay waa këram am ñu defe ni leneen moo tane mu wax loolu sëriñ bi nag léppam yàlla la lu muy def itam yàlla kese la cay seet ñun nag loolu war nañoo xamal ni bokku ñoo moom dara walaw aalam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fukk ak benn sëriñ Tuubaa xaadala walaw mas naa wax sëriñ Basiir doomam ni ko may laaj la ñu ni dangaa dem Saalum ni ko Ahmadu bëgg nga Saalum te nga ñëw ma jaay la ko mu ni ko dama yorul lu ma ko jënde sëriñ bi ni ko looyor mu ni ko juróom benn fukk mu ni ko andi man dama dul maye waaye danaa jaay tiiw na mas naa am ñu génnoon ci njabootu sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lawoo bi ñu ñëwee sëriñ bi ni leen nit ñaa ngi jébbal ñu ni ko waaw mu ni na ngeen leen digal tere leen su ngeen leen digalee ñu def ngeen tere leen ñu bàyyi wàcc nañu maa ci des su ngeen leen digalee defuñu ngeen tere leen bàyyi wuñu wàcc naa moo ci des xëy na moom yàlla subhanahu wa ta'ala siiw na wala ñoo ci des ñoom nit ñi wala alam tubaab yi dañoo mësa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo ni ko songu gañu la njëkkoon a songu dañu ko tegoon ci kaw ay njottu rek songu mooy xeex waaye dañoo dégg ci yow loo xam ni bu amee songu gi ñu lay songaat mooy gën a metti ndax dana diis ci yow ndax dañoo dégg ni da ngay jëndi jaam sëriñ bi ni leen seeni ndigal ak seeni tere daa agsiwul fii te loolu ngeen wax dëgg la damay jëndi jaam waaye jënduma leen ngir ñu doon samay jaam dama leen di jënd ngir di leen goreel ñu ne ko wax nga dëgg bu ñëpp defoon ni yow kon benn jaam du fi des sëriñ bi ni leen man lu may doyee jaam koo xam ni góor yépp bëgg a nekk jaamam lu muy doyee ay jaam siiw na am na bés Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo di julli ku am taxawaay lool di dugg ci biir sàppe bi sëriñ bi sëlmalee mu jug wuti ko ñu nar koo tee sëriñ bi fetta suñu bàyyi ko mu jug ànd ak moom dugg ca biir ba mu génne ni sama gan gi xanaa jaaxal na leen fa mu jugee di ñëw bi mu agsee Makka la xaajal te duggul warul siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bi muy boole ñenn ci ay waa këram ak Sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu taala anhu da ko wax ni li tax ma boole la ak ñii du doon goo doon seen nijaay rek waaye doyloo guma la doyloo la siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax ñooñu mu boole woon ak Sëriñ Amsatu radiyallahu taala anhu bu seen njàngum alxuraan yeggee danaa leen gunge ba Tuuba siiw na Sëriñ Ali Juuf radiyallahu taala anhu bi mu jëbloo ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo da ko laaj noo tudd mu ni ko aale sëriñ bi ni ko Aliyu siiw na mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo alali miraas ak alali hadiya sëriñ bi wiccax loxoom ni alali miraas cam li tax mooy sànni alali hadiya moom boo koy joxe la nga yor di ko joxe day xëpp la nga bàyyi ci sa jiba mooy poos boo ko joxee li nga bàyyi ci sa jiba ci loo ko mën a sànk danga ca am yoolub hadiya siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo daana wax maam Ceerno radiyallahu taala anhu lu ma am ci adduna ak alaaxira danga ci am bu néeg lakkee ci sama kër waañ dana jàpp sa kër siiw na daana ko wax loo amul ci lu baax dama ko amul siiw na kon ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na jàngal nit ba mu fer hijji ak gunge gan muy ànd ak moom buy dem bu ma ko jot gi mayoon maa koy defal sama bopp duma ko sant kenn siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na ab taalibe wërtatale dara siiw na li ko waral sëriñ bi xaadalawoo law maxtaaralawoo bi mu nekkee gànnaar am na bis li ñuy jëfandikoo jeex mu ne ana ko mën a jàngi am ku sant siise ni ko man
sëriñ bi jox ko ni ko demal wuti mu wuti ñëw mu yéeme lool ca la sëriñ bi wax lool yi wala alam jàggi xañ na mooy yelwaani sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na Tuubaa ku fi def lu juunu mooy lu ñaaw bu ëllëgee mooy soppiku jëmm layoo ko moom siiw na wala wér na lool xam naa ni loolu du soreeg li muy wax wa xujjatan ala muxaalifin gada ci xasiida addu'a wa shukru yal nañu yàlla saxal ci jàng alxuraan ak xasiida yi borom Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo tey moytu jëw ak fen wala alam sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bi muy door a ñëw njaareem mi ngi nekkoon ca taax mi ñuy wax fukki bunt fa wetu commissaire di fa jóge di ñëw fii fi kaw tund wi daanu jullee fii jumaa ji nekk léegi daanu jullee fa guy ga ca kër Màlle Kanji daana fa jullee guy ak garab la daanu jullee ay yoor fa daxaaruk armeel ya wér na lool am na bis loolu ba tey beneen nettali la muy nettali téeméer ak ñaar fukk ak juróom mu ne am na bis ab séeréer fekk ko foofii mu doon jullee mu laaj ko moomeelu bërëb bi mu ni ko maa ko moom Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaru ni ko fii dama fee bëgg bërëb fekk mi ngi dend ak caakus xaalis soo xam ni téeméeri dërëm mi ngurdu moo ca nekk wala ñaat téeméer mu jox ko séeréer ba mu ni ko fii doo fi dëkk ndax doo fi bay doo fi sàmm doo fi gor sëriñ bi ni ko man ab sëriñ laa boo xam ni bayuma goruma sàmmuma itam damay jullee ka jàng rek mu door a fab xaalis ba ni ko kon bërëb baa ngoogu jullil jàngal foofee ba mu ko defaree mbay ma mu fa njëkk a bay di ko leeral ba mu sottee da ko boole may ko séeréer ba wér na lool am na bis séeréer boobu dellu si fa mu ni ko dama bëgg nga ñëw ma jox la suuf sii nga wër armeer yi jige fii yépp bu ne nga somp def ca ndax bu guddee duma fi mën a jaamu yàlla duma fi mën a liggéey ndax jooy ñi nekk ci armeer yi ba mu ko jëlee def noonee dellu këram ba am bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo woolu ko ni ko waaw la ma la waxoon xam naa ni def nga ko ndax dara jibatu fi muy kaweetu fi mbooleem ñi fi doon jooy léegi ñi ngi nelaw wér na am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dikk wéeru ci xay gi ni fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa Muusa ni garab gi maay am Muusaam daldi ni garab gi haasa Muusa ki ni soo gisee ma jigéenal ko xarab daa wax ni lu amul ruu rekk sañees na koo jigéenal moo tax ma ni haasa Muusa ki taxawaayu garab gi ci bërëb bii mooy taxawaayu fil buqaatil mubaarakati min ash-shajarati an yaa Muusa moo tolloog loolu wér na am na bis ñu di fa liggéey am ko fa pont daaj ko fa wekk fa mbubbam ma muy liggéeye bi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dikkee seen ko laaj di lii di wekke lu mu doon ñu ne ko diw mii moo fi wekk mbubbam sëriñ bi woolu ko mu ñëw mu ni ko waaw ndax nee nga ko def nangu nga ñee nga àndal ñu def la ko mu ni ko déedéet sëriñ bi ni ko tawat joo ci tawat buñ la ko defoon fi mu ne garab gi mi ngi koy tawat danga koo déggul rek waaye mi ngi tawat ju ko raw foofee ñu daldi njëkkante mbubb ma xotti ko sànni ko mu daldi wóolu ku ñuy wax kale mu ndaw ni ko na nga wut sàkketu weñ yooyu ngeen di am laxas ko ci ba nga xam ni kenn dooti ci jot ba di ci daaj mbaa mu di ko xas xay ga ko féete buntu kër gu màgga sajaratul yaqin la ko tudde woon ak dóob la wér na lool dóob xeetu garab la am na itam garab gu tudd dóobaali walaaw alam am na bis ñu ngi ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom-ñeent am na bis tubaab yi andil ko ay garab ngir ñu jëmbat ko ci kër gi sëriñ bi laaj luy xaymay garab yooyu ñu wax ko mu fay ko wax ni bëggu seen dara wér na am na bis mu woo sëriñ Isaa Jeen radiyallahu taala anhu ni ko dama bëgg nga defal ma fi néeg boo xam ni suñ la mayoon nga mën a bind sa bopp na nga bëgg
toll ci taarakuk rëyakuk baax nga man koo def ma bëgg nga defal ma néeg bu mel noonu manit ma defal la noonu ba mu àggee 300 toogu ak fukk ak ñett lañu fa def Serigne Bara Dieng ak Serigne Salihu Lo ñoo yóbbu woon caabi ya Serigne Touba xaadallahu law maxtaarallahu ni leen su ngeen demee nee leen ko def na la ma waxoon maa ci des am ci ku ni ko yow de loo desul wér na lool ñoo ci beneen nettali muy nettali téeméer bi ak fanweer ak benn bi ñuy liggéey jumaahi njaareem ko maanang dafa ñëw taxaw ci buntu jumaa ji fekk ma fa man Salihu Lo maag Mor Jóob ñuy toj ci doji di yéen ñiy tabax ci biir bu kenn tojee ni naha ila laytil haram likay yasira zan hidam mustadrajun min al anam lil jahli bil mu'azzami ki yóbbu ni wallahu jalla fa'ala bi jayshihi ma fa'ala bi jahi wa ja'ala kaydahum fil yahmi ñu nekk ci sunum njàng rek mu jàpp Mor Jóob yóbbu ko Serigne Aïcha radiyallahu ta'ala anhu dem ca mu ni ko duma la ko jox fawu Serigne bi ñëw ndax da leen a yarul moom yar ñëpp bu leen yaroon bu ma dikkee da ngeen di jóg yéen ñëpp nuyu ma waaye faaliwu leen ma di wax li ngeen di wax rek Serigne Aïcha ñëw wax ko Serigne Mor Habsa mu wax ko Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo Serigne bi ni ko bu ñu sëlmalee tàkkusaan na ma Kayoor demukaay ga fekk fii fi buntu Mbàkke Jaxate mu daal di may woo man Salihu Lo ñu bari topp ma ñu dem bay bëgg a àgg ko maanang seen ko ni mat seen Serigne baa ngi ñëw te ku mu fi fekk nga dee man nag dem naa waxal ka yore ngóor sa mu wàcc ko mu aw ca ginnaaw Serigne Touba xaadaloo law maxtaloo ak sini ana ki doon woote ñetti yoon la ko wax kenn wuyul mat seen raam ndànk ñëw ni ko ka doon woote kat dala seen daw Serigne bi ni accam di woo koo xam ni boo ko séenee daw lum doon woote nag daldi ni bismillah wal bu di dem ñu topp ko mu daldi ni mat seen ana foofi dëkk ci réew yi mu ni ko waalo Serigne Touba xaadaloo la maxtaloo ni ko ndax ndox moomee fa seen wet yéena ko xam ba xam fa ngeen koy yam am ndox maa leen xam ba nu leen neex def ndox ma mu ni ko mooy jokk xëy na muy turu ku ko laal san ko Serigne bi ni ko bu dikkee nee ko maay jokk bi Serigne bi dikkee woolu mag ña fa nekkoon ca jumaaje ni leen dama bëgg ngeen wax ma ñii lu ngeen ci bëgg Serigne Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu ni ko daal di leen fii jële mbaa nga xàllee leen xëy na mooy labal leen wala faat leen mooy mbaa nga xàllee leen ñëpp génn na Musa alayhi salaam defoon Firawna Serigne bi wax ni na keneen wax maam Cheikh Anta ta'ala anhu ni Issa xamul li muy wax bu ñu fi jugee ay am li ñu bëgg lépp ñooñu koy wutal jote wuñu fa mu nekk Serigne Touba xaadaloo lawoon maxtaara la woon ni noonu la daal di fëgg sàkketu weñ wa fa nekkoon ni lii nu sàkkete kër gi fu mu jóge ñu ni ko ci ñoom mu yóotu mbubbum Serigne Issa ne ni ko lii ngay sol ba mën a jaamu yàlla fu muy jóge mu ni ko ci ñoom mu ni waaw dugub ju weex jooji ngeen di cere woo xëy na muy ceeb fu muy jóge mu ni ko ci ñoom mu ni ko suukar si nag mu ni ko ci ñoom Serigne bi ni ko loolii lu baax la te mënu leen ko ñàkk mu ñu leen ko li leen naqari ci ñoom daal di ni waaw lu mu leen fekk ngeen di ko def man Salihu Lo ma ni ko daa fekkoon ñuy jàng xasida maag Mor Jóob su Mor Jóob ne nahaa ilal baytil haram li kay yasira zan hidam mustadrajun min al anam lil jahli bil mahasmi fu mu ma mën a fekk ma tontu ko ni ko wallahu jalla fa'ala bi jayshihi ma fa'ala bi jahi wa ja'ala kaydahum fil yahmi Serigne bi ni bismillah foofu mu ne kat ñooñu yoroon ña yooyee wax ni dañuy toj Kaaba ga seen bakkaaru bokkaale ba la amee tey jii daa amewul seen doole rek waaye ñooñee Kaaba ga naqari woon ba ñu ni dañu koy toj loolee moo ko taxoon a jug
bàkkaaru bokkaale ba moo ko wàll daa amul doole jañu am rek nag defal naa leen yéene ñoo ñii ko doon tabax yéen itam yoolum ña doon tabax Kaaba ga moom mi itam wuutal naa ko bàkkaarum ñooñee wasalaam. mas naa am cheikh bu andi hadiyaam ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo mu ni ko war ngaa góorgóorlu ndax alal joofi masa andi dana ni ma maay ñaqu diw te mësuma la fee tudd siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo bu masaana dugg xalwatu day wax ni gan gu fi ñëw mën ngeen koo yewi mooy bàyyi bu dee ku yor alxuraan na ngeen ma ko téyeel teralal ma ko ba ma génn ndax saa borom dama soxla siiw na. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fanweer ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo daana tëjuwaaleeg Sëriñ Abdullahi doomam ci ay xalwatu siiw na. am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo masa laaj fu alxuraan ji tollu mu ni waaye sëriñ bi ni ko waaye day yàqi wax ni ko demal ca Moodu Awa Njaay mu jàngal la siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo am na ñu waxoon fu fi sama ñooñ dajee bay tàggo nañu wax ñetti bayt yi asbil sutuuri aslih umuuri kathir xuyuuri bila kidaay aslahta xaali bila irtihaali bihdi iyaali bila bukaay habli istiqaama xinil malaama hablil karaama bi zilli waay tàggutoo ko. lu ci waay ñoddi dana ñëw lu ci waay jañ dana dem. ba mu waxee lii daldi wax benn waay bu neex baat bu fa nekkoon ni ko nettali ko mu tàmbali bayit wu mu wax sëriñ bi firi ko siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo mas naa woolu sëriñ Maam Moor Jaara law taala anu ba mu ñëwee sëriñ bi daa wàcci der ba mu toogoon jox ko nangu wucaa toog ñoom ñaar maase toog fi suuf. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ni ko sa turandoo wa kat Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo fi ñëwoon bëggoon laa gis lool. am na lu sëriñ Maam Moor Jaara waxaat sëriñ mi ni ko xanaa xamoo ni nee na yaa ko gënal ci ay turandoom siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo nee na képp ku aju ci yéen na ngeen koy wax li may digle ak li may tere ma booli leen yóbbu. koo xam ni defaloo ko yaag say nit bu ngeen dee jàppante téere baat sama yoon newu ca wér na lool. jàppante téere baat mooy xuloo daana ko wax lu bari walaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo nee na ku ci jokk ci yéen na ngeen ko digal ñeent julli juróom fu mu ko fekk na ko def moo xam na farataak sunnaak lu ñu sopp ak lu dagan wala xamu ko. bu ko xamul nay sëgg ka siggi topp ndigal yi te set ak woor weeru koor ak bàyyi fen ak jëw. ku jébbulu li ngeen ko wax ñeenti yi ci des maa ko ame wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo am na jullik xiit goo xam ni xutbawul daa wax ba musalmalee ku ci amoonu yar na sant ku ko ci amul na ko wuti wasalaam wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo daana woote ñaari waxtu ci guddi ci buntu bu ndaw ba di waxtaan nga xam ni fa ñu toog ndox mi dafay taa feli di leen sam waaye kenn du ñemee fatamtiku mooy wokkatu foofee lañuy nekk ba ñu noddu fajar mu ni julli leen foofu bu ñu sëlmalee mu del si nga xam ni albaaqiyaatu saalihaat fa ñoom la koy defe daa di ni fal narji ila ma nahnu bi sadadihi loolu mooy nañu dellu ci lañ nekkoon li yuballighu shaahidu minkumul ghaiba loolu mooy ñi fekke nañu jottali ñi fekkewul wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo bu daan woote xasiida Abdullahi Addaymaani mooy jàng bu fa nekkul Abdul Wadud bu fa nekkul meneen Abdullahi bu fa nekkul Mad Lamin Jóob wér na lool. xëy na Muhammadu Lamin Jóob Dagana la bëgg a wax radiyallahu taala anhu ndax daana jàng wallahu alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak ñett.
Serigne Touba xaadaloo law maxtaaraloo mas naa wax Serigne Mohamad Lamine Diop radiyallahu taala anhu demal fee fa dóob ga ak garab la te jublu xibla daldi ni jige ci leen la ilaha illallahu muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yàlla mooy rabbul bashari yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mooy sayyidul bashari alquran wàcc ci yonante bi alayhi salatu wa salam alquran juróom benn moo ko cheikh al amru defal al nahyu baal bàyyil al waadu defal ma fayla wahidu boo deful ma xëy na daa dog li ci topp ngir gàttal wala bañ a tudd lu naqari ci làmmiñ al ixbaar wax na yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lépp lu mu xamul insaar mooy ubbi xol bi def ci leer asalawaatu xamsu dikk koor ñëw aj ci ku ko man natt asaka ci lu mat nisaab mooy tolluwaayu xaalis bi wala leneen bàyyi fen bàyyi jëw yii moo di lislaam yii yàlla digal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama man moom mutabi'un mooy dama koy topp waaye laa mubtadi'un fentewuma dara wér na lool am na bis Serigne Touba xaadaloo law maxtaaraloo am ñu muñ woolu ca buntu Serigne Balla Coro diggante timis ak geeni waaw xanaa yéen ñii ci wetu kër ndey jekki ngeen ci xam ma Serigne Masamba Kanni ni ko moom kay doy na waar mu ni ko ne xam Masamba xanaa mbedd mi muy yoon wi ay séeréer a ngi fi daagu mu ni ko binisbati boo ko askane ci ni ma séeréer si ak yéen ñi ma jige ci wetu mbokk suñu wéetee di jàng fulxul masoon di leen ko xamal ak di leen xamal hikmatu niñ ma réeree ni ngeen ma réeree binisbati ni ko jawaabun su'aalun muxaddamun moo nekk foofu nee la buñ la xamul ku la xam mu ni ko wax naa ko Serigne Touba xaadalahoo law maxtaaralahoo ni ko ñettama xam rabbul xissati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ak taalube buy topp ndigal ba dem barsàq wér na lool nettali bi baat yi xaw naa am nu mu demee waaye ku xool xam ni bokkute kenn dara la bëgg a wax te mooy nasaani minal waral baaxil xadim allamahum bi anniyal abdul xadim wallahu alam ndax nettali léeg-léeg ni mu dikki rek noonu la koy sottee moo tax léeg-léeg ci tegaleen wi doon lu naqaree xam wala am nu mu tëdde Serigne Touba xaadalahoo law maxtaaralahoo nee na man nag ku def li yàlla wax ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ma yeesal dem nga ku ko deful topp sama ndigal ba ma gërëm la te defoo li yàlla santaane ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama doo dem ajjana doo dem sawara suuf lañu lay soppi ku leen boole nag ni coow ajjana coow mooy jubal bu gaaw nettali bi daa taqaloog bi ko jiitu ni ma ko jote moo tax ma binde ko nii waaye bii moo mottali ba weesu walaw alam ñooy ci nettali téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom benn Serigne Touba xaadaloo loo maxtaarloo nee na bu bis baa da nga gis ku ko jige lool ci mbokk te jubul dañuy fab koo xam ni ma nga bërëb bu sori te jub soppi ko nuróole ko moom fop kii ko jige te jubul sànni ca kàmbuga wér na lool yal nañ ci yàlla musal Serigne Touba xaadaloo law maxtaarloo mas naa wax Balla Coro baat boobu bu ko waxati lu dul maa la ko sant te mooy baati tubaab wér na lool Serigne Touba xaadaloo law maxtaarloo nee na am na ñaari làkk yoo xam ni xam na ko benn bi da koo seexlu benn bi da koo bañ nee na dégg na naar lool waaye bu ko waxee ñu lëjal ko dégg na tubaab lool waaye da koo seexlu wér na lool Serigne Touba xaadaloo law maxtaarloo nee na juróom ñaari at yooyu ci géej gi lay wax nekkuma fa góor nekkuma fa jigéen nekkuma fa gone nekkuma fa mag maag sama satala wér na lool Serigne Touba xaadaloo law maxtaarloo nee na am na bis tubaab bi laaj ko ndax yaay Mahdiyu mu ne ko mante xam waaye jaam bu boroomam gërëm laa de wér na lool
Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaarlahoo nee na bi ma nekkee ci géej gi dama bëggoon a julli fii nekk ndox fii du sobe ma ni saa boroom may ma joor jooy mooy bërëbub suuf gu nooy gu ma mën a sujjóot ma sujjóot boo xam ni kenn sujjóotu ko mu ni ma may naa la ko te waxuma fan la bi liggéey bi àggee ma dikk Sanusi mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu ma ñëw Gànnaar mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu ma ñëw Jolof mu dig joor ma laaj ko mu ni ma du foofu keroog ba ñu ma indee fii Njaaréem mu ni ma fa nga doon ñaan mooy fii moo tax duma ko tudde Tuubaa duma ko tudde Daaru Salaam al buqatul mubaarakut laa koy tudde li mu ci teg te mooy li nekk Njaaréem nekkul fenn xëy na muy waxi boppam moom mi doon nettali walaw alam Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaarlahoo daana wax ñiy bàyyi ko Tuubaa fii mooy kër gi foofaay tool yi wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaarlahoo nee na Tuubaa bixtiyaarin min nafsi maa ko tànnal sama bopp Njaaréem bixtiyaarin minallahi tabaraka wa taala yàlla moomu ko tànnal wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo maxtaarlahoo nee na mbedd mee gudd waaye kër yi genn la muy Tuubaa ak Njaaréem Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarlahoo nee na ñu sàkkoonte ñu sos fii ak ña sos fee Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo daane digle gone yi di watu gaawu mag ñi di watu ajjuma siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo nee na sama boroom alal ji mu sàkk jëpp da ko misaale ab dërëm fukki tànk la mu fa benn tànk bi sorxal ko adduna mooy li tàmbalee fa adduna sosoo ba fa addunay jeex alal ji nga xam ni ku dëkk ci kaw suuf rekk ko mën a jariñoo foofu juróom-ñeenti tànk ya bàyyi ko àjjana di ko xarol julli ñi daa di jël benn tànk ba nga xam ni moom la surxal adduna tànk fukki suula xëy na muy ab limukaay mu foofu juróom-ñeenti yépp def ko muy lu xaraam ak lu ñu sib benn subi mooy lu leew lu teey kon war na noo sant yàlla nun julli yi ndax li nu war a sante yàlla mooy benn subi ñu am ci seen tànk bii te ñoom amuñu ko ca sunu juróom-ñeenti tànk yee wér na lool am na kilifa ak naar goo xam ni ba mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo sëriñ bi da ko ni ma wax la lu tuuti ci ngëneeli sa sëriñ bii nga aju ba mu nangul la ko bis boo xamee ni ab jaam jébbal nañu ko boroomam ca bàmmeel mu doon ab taalibeem bu doon ñu bari lool ñoom ñépp dajeendoo ci bàmmeel kenn ku nekk bari daal ku ci nekk bu duggee ci bàmmeel dana ma fa fekk loolu yi ma wax la ko ci sa sëriñ bi nga aju am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ni nattu baa ngi ñëw ku def gis ku bëgg ñu topp la dangay daw aw ca yoon wa te ni ku dem ma dem ku demul ma dem boo ko defee ku fa soo dem day daw jot la rek waaye ma topp matu la tayel aw yoon ku ci ni bala maa dem ñu dem ku fa soo dem bu demee daw wàcc la ku bëgg a am dangay def loo am joxe ko ni yàlla boo yoree la nga yor te sab xol ni koo joxe yàlla du bàyyi kenn mu di la jox dara ku bëgg a defub sang dangay nangoo doon jaamum nit ñi wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo nee na bala maa génn sax dañu may wax demal fa buntub diw du caagéeni buntu yi fu ma neex dem déedéet wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo nee na loolu nga xam ne wàllu yi daanañ ko wax mel ni Cheikh Ahmadu Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani radiyallahu ta'ala anhu mel ni maaraw ñépp gindaa waxte mooy xaddami ala riqaabi kulli waliyin sama te seen wax yooyu daje gi muy daje muy deñ te wax luy deñ jëru ko moo tax ma wax ni xaddamu ahmadu ala riqaabi man mada wa ma yaati wa ma fisa saman keroog ba nga xam ni bis penc ba day teew ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew mbooleem càng ga day dellu ci moom loo amoon ci càng lu mu tuuti lépp day dellu ci moom kenn yoratul dara ñépp naan nafsi sama bopp loolu ma wax xaddamu ahmada ala riqaabi man
mada wa may yaati wa man fi sa saman man samay wax keroog lay sax keroog kenn ku ne la nga wax da nga koy fàtte mel ni waxoo ko woon ngir saafi ne wala seeni wax yooyu mi ngi mel ni taw boo xam ni daa fanaanee taw ci guddi mu fees ci géej yaag déeg yaag yépp waaye dikk fii ni suñ dëkk ba la mu fanaanee taw musu koo taw fenn dëgg la waaye ca àll ba it ma nga fa doon taw wér lool su ko defee ki nettali lii fekk na fi sëriñ bi nekk ak moom moo tax ma wax ni wér na lool waaye du tee fi mu ne dana am benn baat yoo xam ni moo koy leerale wax ji loolu am na ñu koy mën a xam ci waxin yi loolu itam dara nekku ci ndax ku nekk ci làmmiñam lay mën a nettalee akum xelam fa jasaahumullahu xannaa xayran sëriñ Modou Lamine Gaye moo yoroon buntub kër gu mag gi radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadalawoo maxtaar lawoo guddi bu daan dox ci kees yi day yor sondeel wala làmp fatafoor nee na am na bis sëriñ bi yor ab sondeel di dox ba agsi fi man ni ma demal wol ma xaasim ma ne ko noo toogoon léegi mu ni ma wama tawfiqi ila billahi moo ma taxoon a jukkat xaasim fu ma la gis war naa laa jox mbubb mi ngi yor sondeel muy rogalaat ci xaftaan bi mu sol waaye da ko ni dindet ni ko solal wér na lool ñu ci net téeméer ak juróom benn fukk ak ñett sëriñ Modou Lamine radiyallahu taala anhu nee na am na bis sedd bi metti lool ma fab ay saaku boole ko def ko mbalaan buntu bi ma nekk sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo ñëw ba romb ma jug mu ni waaw lii lu mu doon daal di jàll del si jox ma am mbubb ni ma am solal kii wér na lool sëriñ Modou Lamine radiyallahu taala anhu nee na am na bis sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo yónni ma ay yoon may dox ba mu dox ngir xiif bu metti te amuma lenn lu ma lekk ma dox ndànk ñëw ni yoxoo ci néeg bi tëdd jekki ba yàgg ma dégg ku yëngu ma ni kooku kan la mu ni ma mana ana Modou Lamine sëriñ bi moo ma yónni ci yow ma ubbi mu jox ma ab këll bu def cere ni ma sëriñ bee la ko jox waaye li may xiif taxul ma lekk ko ndax mën naa ñëw ni la ana lama la joxoon ma wàcc ko fa ba fajar mu ñëw ma ni ko këll bii de tàmbalee leeral mu ni ma fobal waaw yaa ko moom nee na it aw des woo xam ni da koo teg rek joxu la ko nattu na ci nit ba tàyyi ndax soo toogee ba yaakaar ni fàtt na ko ba lekk ko mu laaj la ko nee na sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ko ëpp moom mënul ci moom dara li ko gënal ci nit mooy la mu ca defal boppam wér na lool sëriñ Modou Lamine radiyallahu taala anhu nee na man mii saa nopp bii jàpp na ci ba tàyyi ni ma bàyyil waay bu ma nee guy ga nga ni ma daqaar ga wuyu ma waay diglu lii ma lay wax wér na lool nee na jamonoy koor da daan duy ndox di ko yóbbu ca jàkka ja gone yi di soowoo ñii naan danaa naan ak duma naan am sëriñ Aafiya ni ko yóbbu ko ca mbedd ma benn bi sëriñ Tuubaa xaadalawoo la wax maxtaaralawoo woo ma ni ma ana liggéey ba nga daan liggéey danga koo liggéeyatul ma ni ko sëriñ Aafiyatu moo ni ma yóbbu ko ca mbedd ma mu ni bismillah jullit bu woor ba jant so danaa naan ak duma naan jooju coow naqari na seytaane lool bu no keefee duñu coowoo xam naa day gën a féex wér na lool am na bis sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu di séddale kafe ak warga mel ni gone yi teeyuñu mu naan def leen ndànk sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ko yéen ñépp ay bant ngeen bant bu dalee ci moroomam te bu dalee ci moroomum bantam mu yëngu